mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ak noonu ñu fas yéene wéy lii di xibaar yi tàggat yaram bi tey la alxames fukki fan ak juróom ci weeru août 2024 ñu dikk yéen ci li gën a yaatu ci xibaar yi asalaamaaleykum. xibaar yi ñu door ko ak Sandro Tonali bi nga xamante ni bii ñii di waa Newcastle xëy na annoncé ni moom dina daal di mën a dellusiwaat ci li nga xam moo di groupe bi fii ak le 28 août moom mii di Sandro Tonali bi nga xamante ni bii nii dañ ko daal di woon suspendre ci li nga xam moo ne wàllum pari foot maanaam carte xaalis loolee moo tax ñu daal di koy aj lu toll ci fukki weer waaye nag tey ji la ñii di waa Newcastle xëy na annoncé ni maanaam loolu yi daal dina jeex continuer daal di mën a dellusiwaat fii ak 28 août moom mi nga xam moo di Sandro Tonali. Bournemouth ci boppam ñoom daal dina am accord ak ki nga xamante ne bii moo di brésilien bi attaquant la nag bu xarañ moom Evan Nelson moom mi diggante Bournemouth ak Porto ci boppam am nañ ab déggoo kon daal moom offre ba daal dina ñëw ci li nga xam moo di table ji 47 millions d'euros la loolu yi waral na waxtaan ak ay avancé bu daal di yemb rek dina daal di dellusi moom mi nga xamante ne bii moo di Evan Nelson daal di xaatim foofee ab contrat. ñu jóge fa dem fi nga xamante ne bii moo di Ipswich bi nga xam ne gis nañ ni saison bi weesu rek ñu ngi woon ci lii di deuxième division bu Angleterre boobu le góorgóorlu ba yéeg ci li nga xamante ne Premier League bi fas yéene na noonu nag li ay renfort boo xamante ne bii dina leen mën a jàppale ci li nga xam moo di mbir moomel ndax Premier League ku fa nekk te amoo fa tànk yu dëgër dina la daal di daaneel loolu moo tax ñu fas yéene daal di àbb ki nga xam moo di Kevin Phillips bi nga xamante ne bu joueur Manchester City la loolu nag jubóo nañ ca ba nga xam ne prêt bi moom mii di Calvin Phillips dina fa daal di dem 2025 nag la daal di yam ab boobee waaye nag amul option d'achat kon moom mi nga xam ne Calvin Phillips dina dem foofee nga xam moo di ca Ipswich foofee ca Angleterre. Paris Saint-Germain dina am gan bu ngeen sàggadoon ndax ki di Désiré Doué moom nag daal di wul entraîné tey jile ak ñii di waa Stade Rennais la ko waral mooy ab autorisé nañ ko pour mu daal di dem foofee. déplacé wu dem def visite médicale moom mi nga xam moo di Désiré Doué bu fekkee yembara da daal di xaatim ab contrat foofee nga xamante ne bii moo di ca Paris Saint-Germain moom mii di Désiré Doué foofee nga xam ne ca Stade Rennais fa la nekk nag waaye tey jii xëy na daal xam leen ni moom tàggatuwul ak ñoom la ko waral moo di déplacement boobu pour daal di def visite médicale Fabrice Romano moo na ko daal di jàngal.